comme moom rambaaj muy jikkoom mu dem ca soxna si na ko yow kanaa xamoo ne sa borom kër gi dala bëgg a takkal wujji xamuloon loolu mu ne ko déedéet mu ne ko waaye am naa ci solution su fekkee daal dangaa bañ mu takkal la wujj am naa sëriñ boo xam ne mën naa laa booleeg moom waaye nag na nga fexe ba kawari boppam ba nga daggal ma ci ay kawar ma yëg ko sëriñ bi su ko defee su ko liggéeyee rek dana ci jaaree doon na takkati li wujj bi mu waxee lii nag jàllar bi ko dem ci jëkkër jëkk na ko yow xanaa xamoon sa soxna si daf laa bëgg a rey. mbokki jullit yi suñu waxtaan mooy tomb bi nga xam ni moom la ñuy tuddee annamima muy rambaaj te mooy toxal ay wax yoo xam ne boo ko toxalee ak yàq lay jur loolu lañ tuddee rambaaj doonte li ngay wax dëgg la waaye balaa loolu dafa am ñuy laaj ne maanaam su fekkee da nga jàpp ab surga wala nga jàpp mbindaan moo am lam la sartaal lu mel ni tux lu mel ni yamba wala cigarette wala kuon ndax su boobaa lislaam dana la may nga jëndal ko loola. mbokki julli nañoo xam ne lislaam lépp loo xam ne da koo tere jëmi nit ki dafay tere nga demal ci nit mu koy def kon bépp contrat boo xam ne dafa am loo xam ne dafay aju ci mbiram diine sa diine tere ko su boobaa loola nanga ko moytu su fekkee ne nag moom moo koy jëndal boppam ci xaalis boppam lay génnee loola digganteeg boromam la boobaa yow su yoon nekku ci li ñuy bañ daal mooy nga koy jëndal cigarette wala yamba ak yi mel noona kon yaa ngi dimbali lu bon ci ku bon loola lislaam nangu ko moo tax tux lu mel ni yamba wala dorog wala maanaam puun ak cigarette yi mel noonu benn daganu ci alquran dafa wax ni wala tulqu bi aydikum ila tahlukati bu leen jël loo xam ne da ngeen koy jëfandikoo mu yàq seen ak dund loola bokk na ca lu ñuy tuddee yamba ak yi mel ni moom nga xam ne jàng xam-xamu médecine dañuy wax ne bokk na ci yi nga xam ne day joxe cancer muy feebar boo xam ne ku ko am ñàkk sa bopp yaakaar loola cigarette dana koy joxe kon nga xam ne dafa xaram ñaari ba tamit mu ngi laaj ne ndax maanaam jullit néew dafa gis ñoo xam ne bu ñuy jullee néew dañuy sol seen dàll yi duñ ko simmi muy laaj ba ndax loola mën naa nekk wala déet mbokki jullit yi jullit néew fardul kifaaya la waaye la gënoon a yàlla mooy nga simmi sa dàll yi te xam ne yàlla kat moom jaam buy toroxlu la bëgg waaye nag sol say dàll di julli néew su fekkee na dàll yi dara takku ca dara nekku ci kon la gën daal mooy nga simmi say dàll di toroxlu ci kanam yàlla nga xam ne yaa ngi tiim ab néew boo xam ne fa mu jëm ka xamula ko te yow xam nga ne fa mu jëm foofu nga jëm te xamoo la muy fekki te xamoo la yaa cee tegoom déet su boobaa kon boo nekk ci julli googu la gën mooy nga simi say dàll waaye dàll yi daal su fekkee taxul dara ci sobe boobaa mën ngaa sol say dàll yi di julli néew dara nekku ci ñetteel bi tamit mu ngay laaj nekk maanaam jullig néew luñ ci war a jàng jullig néew ci borom xam-xam yi amut ñaan buñ ko jagleel ne gii lañu war a wax waaye ñaanal li jàppandi ci yow ndax jul ñi léegi sàggan gi ñu sàggan seen mbirum diine tax na daanaka genn wàll gi yëpp ñaan gi ñu julli neex sax duñ ko xam su boobaa nag yow su fekkee xamoo ñaan gi niñ koy jàngee xamula ko jàngal li jàppandi fi yow te mooy
bu fekkee néew bu góor la te mag la nga ne allahumma ighfir lahu warhamhu li muy tekki mooy yow yàlla yal na nga ko jéggal yal na nga ko yërëm. su fekkee néew bu jigéen la te mag la teew mënoo jàng julli néew bi niñ ko santaaneek nga ne allahumma ighfir laha warhamha yow yàlla yal na nga ko jéggal yal na nga ko yërëm. bu dee julli néew gone la nag loolu faw day aajoo jàng suñ la ko waxalee nii du tax nga xam ko, faw da nga dellu ci daara ji nga doog ko mën a xam. kon daal ab jullit daa war a farlu ci diinaam, lépp loo xam ne xamu ko bu mu jàpp ne faat na ko laaj ci mbiram diina ku ko tane mu daal ko cay dimbale. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daan wax ne yéen yi nga xam ne yéen ay waxambaane yi, mooy téere boobu mu tuddee Tasawudu Subbaan. lu ko jiitu sax taalif na téere bu ñu tudd Tasawudu Sixaar mu yóbbalu gone yi. ñaareel ba mu teg ca waxambaane yi yéen ñi nga xam ne jàpp ngeen ne weesu ngeen jàng, mu taalif leen téere tuddee ko Tasawudu Subbaan. ci biir Tasawudu Subbaan mu ngi wax ne yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal. yéen mbooloo waxambaane yi su fekkee ragal ngeen gàcc dal leen na ngeen jiital xam-xam bala ngeen di jëf. kon xam nga ñoom wàcc nañ, ndax lépp loo xam ne waroon na ko suñu diggante ak moom def na ko, ndax jëf na wax na taalif nay téere bàyyi fi. kon nag képp ko nangoo jàng ak ko bañ a jàng kii moo fi ne, waaye téere yi moom kenn mënu koo jeexal. kon nag gis nga fan yi na ngi dégg xalifa bi génn di wax ñi nga xam ne tey dañuy wax ci seen yëg-yëgu bopp. te mbokk yi ñaar dafa am xam-xam ak yëg-yëg. ci waxee xam-xam ak ki waxee yëg-yëg mënuñu nekk benn. su fekkee na da ngay waxee sa yëg-yëgu bopp comme yow ni nga yëgee sëriñ bi, su boobaa kon mën nga wax lu ëpp loo xam ne sëriñ bi santaaniwu ko te fekk sa ñàkk xam-xam moo la ko yóbbee. waaye bi nga xam ne sëriñ bi génn na ndokk bi nga xam ne sëriñ bi génn na wane na mat na kilifa, te kilifa loolu rek lay jëriñ. képp koo xam ne da nga koo jabooti muy wax loo xam ne borom yoon wi santaaniwu ko da ngay génnoon na ko lool kat bokk ci yoon wi borom yoon santaaniwu ko. kon yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral. kon gis nga xam-xam ak yëg-yëg mënuñu nekk benn. soo bëggee daal nit ñi topp la, nit ñi liñ lay toppee mooy xam-xam, faw nga nangoo jàngi. loolu nag sëriñ bi wax na ci bu yàgg, taalif ne téere bàyyi fii wan ne kon da ngeen war a dem jàngi. su ngeen jàngul nag kon lu leen dal xam ne gàcce dal na seen kaw. kon loola soññee la wane ne képp koo xam ne yëg-yëg ngay waxee sëriñ bi, su boobaa mën ngaa wax lépp, ndax yëg-yëg soo koy waxee yàlla li may sëriñ bi ci wàllu may, yàlla ci boppam ay mayam amul frontière amul fu muy jeexee. soo ko natt ci sam xelam bopp su boobaa kon da ngay dem ba jël sëriñ bi teg ko palaasu yàlla, wala sax nga dem ba rombale ko yàlla. am na sax ñuy wax naan sëriñ bi mu bind yàlla, te yow xam nga ne sa biir wax sax sa wax weddi na la, ndax boo nee sëriñ bi rek li muy tekki mooy nekkatul yàlla. kon loola li ko waral mooy demee ci sëriñ bi yëg-yëg te fekk xam-xam jiituwut, lu yàqu rek loola moo ko yàq. kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ñi nga xam ne ñoo xam-xam ci yoon wi nañuy wax, bàyyi ñi nga xam ne yëg-yëg la ñuy waxee, ndax lu yàqu rek ñoom ñoo ko yàq. te ëllëg damay wax ne képp koo xam ne danañ nga sëriñ bi nga xam ne sa yëg-yëgu bopp nga doon waxee, boo moytuwul nag da nga am gàcc, ndax lim bind ci loxoom mu ngi fi ñëpp a ngi koy gis. kon nag boo defee lu wuuteeg loola soo dajeeg moom doo am wenn lay. kon lu mat a bàyyi xel la. kon ñu ngi woon ci tomb bi nga xam ne mooy rambaaj. rambaaj na bon gi mu bon. benn waaye bu doon jënd benn jaam, bi muy jënd jaam bi mu ne ko jaam bi day mën naa liggéey, moom daal ku baax la, lépp loo ko sant mën na koo def, waaye lenn daal mooy ab ayubam mooy ndax mën a rambaaj. waaye ne ko loola garaawut, bu fekkee ayubam daal mooy benn rek la mooy rambaaj cepp la, loola kon mën naa koo jënd, mën nañu nekk, su ko defee mu mën maa liggéeyal sama kër gi, sama digganteeg sama soxna. bi mu waxee lii na jënd jaam bi, jaam ba nag rambaaj rek la man,
te mooy yàq ab diggante rekk la man mu yóbbu ko ci këram. bi mu ko yóbbee ci këram nag comme moom rambaaj muy jikkoom mu dem ca soxna si na ko yow kanaa xamoo ne sa borom kër gi dalaa bëgg a takkal wujji. xamuloon loolu mu ne ko déedéet mu ne ko waaye am naa ci solution. su fekkee daal dangaa bañ mu takkal la wujj am naa sëriñ boo xam ne mën naa laa booleeg moom waaye nag na nga fexe ba kawari boppam ba nga daggal ma ci ay kawar ma yëpp sëriñ bi su ko defee su ko liggéeyee rek dana ci jaaree doon la takkati li wujj. bi mu waxee lii nag jàllar bi ko dem ci jëkkër jëkk na ko yow xanaa xamoon sa soxna si daf laa bëgg a rey. mu ne ko nu may def ba xam ko. mu ne ko léegi da ngay tëdd nelawlu soo nelawloo nag soo demee mu jàpp ne nelaw nga dana wut lu mel ni paaka wala siso bëgg laa rey. bi mu waxee lii jëkkër ji jëkkër ji mooy bàyyi xel ca loola. bi mu tëddee di nelawlu soxna si dem ba yaakaar na jëkkër jaa ngi nelaw mu bëggoon a wut kawar goo nga xam ne mu la ko sant. jëkkër ji gis paaka rek mu jàpp defe ne daf koo bëgg a rey. jëkkër ji jóg jàllale bi ko rey soxna si. gis nga kon tas na diggante bi. ayub bi mu jàppoon ne ayub bu xoyof la far na kon tasaare kër gi ndax rey na jabar ji. kon gis nga rambaaj lu bon a bon la. rambaaj nag mooy toxal wax ci koo xam ne boo ko nettalee du ko neex day jàppal keneen ka mer loolu mooy rambaaj donte li ngay wax dëgg la lu bon a bon la. toxal wax daal lañ ci bëgg mooy wax ju baax ju rafet joo xam ne ñaar ñu am problème nga dem ca kee moo wax ju rafet nga daal di koy toxal wax ju rafet ci moom nga xam ne ñoom ñaar seen diggante dana baax. loolu lañ ci bëgg waaye wax joo xam ne safaan la bëgguñ kenn di ko jotale moromam ndax loolu da yàq ab diggante. kon loolu mat a bàyyi xel la. qaala allahu taala wala tuti kulla xallaafin mahin hammaasin mashaain bi namimin mannaain lil xayri muhtadin azim utulin ba'da zalika zanim an kaana saa maali wa banin. sunu borom subhanahu wa taala mu ngi nettali koo xam ne benn yéeféer la bu ñuy tuddee Walid ibnu Muqirata. baayam bi nga xam ne lañ koy askanee muy Muqirata fekk na juru ko woon. am na fukki at ak juróom-ñett baayam mu ngi koy xooyee Walid ibnu Muqira naan ko maa la jur te fekk juru ko. waa Quraysh yëpp nag di ko xooyee Walid ibnu Muqira te fekk baayam yi ñu koy askanee juru ko. léegi nag bi ko yàllay xas na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii bu ko topp ndax kii ku doy da ku xeebu la. am na juróom-ñeenti jikko yoo xam ne mu ngi ci moom yoo xam ne muy ba ci njëkk dane ko bul topp koo xam ne gëñkat la te li muy gëñ dara du ci dëgg. ñaare bi ku xeebu la koo xam ne jaru sax di déglu ay waxam. ñetteel mooy hammaasin day jëwkat la. ñeenteel mooy mashaayin bi namimin day dox di yàq ay diggante. ba ca topp mooy mën naa lil xayri mooy juri kër yi am sax nangu leen may ndox ndax bon gi mbon. moo te di naka doon tooñkat la comme joteet moo la tooñ. juróom-ñetteel ba mooy wala juróom-ñaareel ba mooy ku mën a def bakkaar la waaye ku xolom wow la du jéggal kenn waaye gannaaw lii tamit nag doomu njaaloo la. xam nga ne yàlla mën a xas jikko yi yëpp kenn nit la ko teg te mooy Walid ibnu Muqirat. léegi nag bi nga xamee ne aaya ji wàcc na ci moom mu dem ci yaayam ni ko yaay yàllaay Muhammad ji dee xas na ma daal juróom-ñetti jikko yoo xam ne xam naa ne moom nii laa mel. juróom-ñetti jikko yi mu wax ne dëgg la noonu laa mel de waaye nag juróom-ñeenteel bii mu wax ne man doomu njaaloo laa loolu moom laa xamul dara. loolu nag yaa ma ko mën a leeralal soo ma ko leeraloon ma ray la. bi mu waxee loo yaayam nag yaayam daal di sëggam yaag mu daal di siggi na ko doom wallaahi yàllaay Muhammad wax na dëgg. yow réeroo na sa baay bii ñu wax Muqirata jurul la dañ ko lay askanee rek waaye jurul la ndax yow sa baay bii aynin la mooy tuuña la koo xam ne sàkkara bu ndaw la yor mënta àgg ci jigéen. léegi nag te arab dañu amoon xaada boo xam ne xaada bu bon la
mooy ku mosaana am alal soo amee jëkkër ju am alal yow ndaw si bu sa jëkkër faatoo te bàyyi fi doom bu ko donn yow da ngay daal di ñàkk alal ja doo ca laal dara yow sax dañ lay jël donnaale la mu neex la ak mu naqari la aada bii moo xamoon mag ci Quraysh mu ne ko na ma xam ne sa baay jii di Muqiirati ku bari xalal la te léegi su ma bàyyee nii xam naa ne mënta sëy su ma ko bàyyee nii bu faatu man ma ñàkk léegi nag ma bañ a ñàkk alal ji moo tax ma topp sama baay bi mooy sàmm bi doon sàmmal baayam gàtt yi ma xaar ba mu dem ci àll ba mu fekk ko ci àll ba jox ko sama bopp mu sëy ak man ci nga juddoo xam nga ne lii lu ñaaw a ñaaw la te fekkoon xasub kilifa lii du ko dégg moo tax Abdullah ibn Abbas ne moo su ñoo gis ci histoire jukki yu mel nii yàlla def ko kenn nit ku mooy Walid ibn Muqiirata ndeke moom ñu ngi koy dàkkantelee Walid ibn Muqiirata ndeke baayam bi ñu koy dàkkantelee jurub waaye juróom-ñetti jukki wala juróom-ñeenti jukki yëpp yàlla mu ngi ko wàccee ci kenn nit nga xam ne kon lii du jukkoy jullit muy rambaaj ndax ci mu ko askane yéeféer la muy mashaa'in bi namim kon gis nga rambaaj lu jara daw la lu yàqu nag bëri na loo xam ne mu ngi yàqu li ko yàq mooy rambaaj mooy toxal ay wax daal su fekkee rafetut téye ko noonu bul ko génne ndax su ko génnee day gën a tasaaroo te bu tasaaroo ak yàq rek lay di jur kereeg nag la doog a xam ne moom kat ndeke ki ñu koy dàkkantele duut baayam waaye terewul ba tey taxu koo tuub de kereeg xasuutu badrin bi mu demee lañ ko belisi ci bakkan loolu nag moo des ci moom ba kereeg muy faatu waaye taxul mu tuub waaye xam nga ne kuñ nettali lii su fekkoon yàlla namm na ci ma texe la cay tegu mooy ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah waaye terewul alal dafa nekk loo xam ne day téye nit ba nga ñàkk a gëm yàlla naka jekk loolu mooy xaaday àdduna ñaare ku am alal mbaa nga am daraja soo bëggee di ko woo mu topp la topp ga day jëfe lool waaye moom xam ne lii xamu ko woon yàllaa ko xamal su fekkoon leneen la mën naa tuub waaye fekk yàlla mooy joxe ngëm ku ko soob moo tax mu ne ko sa nasimu alal xurtuum dañ la mandargaal boo xam ne dañ ko bàyyi sa bakkan bi mandarga boobu ci la jaaree génn àdduna xam nga ne loolu lu métti métti la qaala allahu taala maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun xatid sunu borom subhanahu wa taala ngi wax ne yéen nit ñi xamul benn wax boo xam ne da ngeen ko wax lu muy am na ñaari malaayika yoo xam ne yàlla lay xebal kenn ka ñu koy tuddee raqib kenn ka di xatid ñu nekk kiraaman kaatibiina ñooy bind jëfi jaam bi kenn ki nekk sa wàllu ndeyjoor muy raqib kenn ki nekk sa wàllu càmmooy lépp lu ngeen di wax ñoom bind nañ ko teg kon nit ki lu muy wax war naay bàyyi xel malaayika yi nga xam ne ñoo koy garde foo nekk ñu ànd fa ak yow lépp loo def ci lu baax ñi bind waaye lépp loo def ci lu bon ku ñuy tuddi xatti daal di koy bind wa qaala taala yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min allaahi wa maahum sunu borom subhanahu wa taala ni yéen ñi nga xam yéenay jullit ñi lii nag muy wàccoon ci waaju wi tuddee toxmatu mbokkam yi nga xam ne ñoo ko doon farle ba nga xamee ne sàcc na ba noppi bëgg koo tuumaal ku ñuy tuddee xataadat bi mu ko tuumaalee nag benn yahud bu ñuy tuddee Zayd ibnu Samin gannaaw loolu yàlla setal ko ñi nga xam ne nag ñu àndoon ak moom di ay mbokkam di mbokki toxmatu la yàlla lay wax nii nag ne yéen a ngi nëbbutu nit ñi bañ nit ñi li ngeen def ñu xam ko te yàlla mi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk mu nekk fa ak yéen jéemu leen koy bàyyi xel kon nit ki war naa xam ne fépp fu mu nekk yàlla nga fa kon lépp lu muy waxati na ci bàyyi xel yàlla su fekkoon na lépp lu ñuy wax ñu ci bàyyi xel yàlla ku doon wax ji du mel nii waaye sooy wax jàpp nga ne bu la nit ñi déglu rek yàlla gisul la loola mooy fàtt yàlla dëgg moo tax Yonent bi saasam daan wax ne ragal leen yàlla fu ngeen mënta nekk fu ngeen mën a nekk yéen ak yàlla fa nekk kon nag lu ngeen di waxati mbaa ngeen koy def di leen ca seet yàlla wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulul jannata namaamu muy hadis boo xam ne Buxaari andi na ko ak Muslim yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne da ngay rambaaj ba dee te tuubalu ko yow aljana doo fa dugg kon lu mat a bàyyi xel la wa qaala sallallahu alayhi wa sallam alhammaasuuna wala maasuuna wal mashaa'uuna bin namima albaaquuna lil buraayil haybi
yaxshurumullahu fi wujuhil kilaabi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax nit ñi nga xam ne ñooy jëw nit ñi di wax seen gannaaw mooy alhamsu. alhamsu nag boo ko déggee muy jëw boo xam ne bët a koy def di ayibal nit ki fekk ki nga ayibal mu ngi teew. bu yaa alhamaasu mooy jëw nit ki te fekk newu fa, waaye lammaasu la nag mooy yaa ngi jëw nit ki. maanaam ñett ñoo xam ne ñoo taxaw nii, ñaar ñi di waxtaan, léegi yow mi nga xam yow lay waxal yaa ngi koy xool di xool que li nga xam ne li ngay wax kii du ci gëm dara. loolu la ñuy tuddee jëw nit te fekk mu ngi teew. kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te mooy jëw boo xam ne bët a koy def wala ay baaram. nit koo xam ne romb na day dem, lam sol dafa gàtt wala lam sol dafa yées, nga jël sa baaram daal di koy joxoñ ca gannaaw ba nit ñi xam ne lii lim sol baaxut, loola ak jëw la, donte jëwinu loxo la, lu mat a bàyyi xel la. kon gis nga lii nga xam ne mooy rambaaj ak jëw, ñoom ñaar dañoo taxaloo ba nga xam ne daanaka boo def biir dem ba ca des. wa qaala sallallahu alayhi wa sallam laa yabluguni ahadun min ahsaabi an ahadin shay'an fa inni uhibbu an axruja ilaykum wa ana salimu sadri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan bàyyiloo xeli saaba yi na leen bu kenn ñëwati ci man naan ma diw def na nangam wala nangam ak nangam. man ndax dama bëgg saa yu ma génnee jëm ci yan du ma am kenn xaar ma yàlla, du ma xool kenn bët bu bon. lii nag kilifa bu nekk war na koy bàyyi xel. su fekkee da nga am njaboot ci kër gi, bu fekkee da nga am ko mën a nettali, koo xam ne lu mu gis ñëw nettali la ko, su boobaa kon kooka soo ko bàyyee noona su màggee ab rambaaj lay doon. loolu nag la ñu tëb saa daan bàyyi loo xel saaba yi ne leen bu kenn ñëwati ci man naan ma saaba diw def na nangam ak nangam ma cay mer, su ma génnee di jàkkaarloo sama xol di tàng, bu ko kenn defati ci yéen. moo tax amoon na benn sëñ daara boo xam ne doom yi nga xam ne ñoo ne ci biir kër gi, képp ku ñëwaan ne ko bay def na nangam day wër yar dóoru la na la gune soo ko yaree ci lii mu ñëw di boole, su màggee rambaajkat la, ndax baakoon diggante bu yàqu moo koy yàq. kon loola lu mat a bàyyi xel ci njaboot gi. soo amee gune koo xam ne daal day nettali, su demee gis nit lu mu def muy la bay def nangam nga cay mer, su ñëwee rek wutal yar caw, su ëllëgee du ñëwaat ci yow na la day daal di boole. soo ko defee ñaaru ñetti yoon mu daal di lay bàyyi, bu ëllëgee nag dootul rambaaj, waaye soo ko bàyyee ca loola day mujj nekk ab rambaaj. ndax mel ni imaam ñëw na, lu ci leer yàlla la, lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasa. in uridu illa islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ولي يمنه نثر لم أنه ما لم يفدي علمني الله العليم مما يساء من قلوب وسبق لي بالقلوب منصرفا بشفدي ناديت ربي الكريم بكتب ليس تريم أنوارها ولي يروم أحمد خير صفدي الله رب العالمين